ay ca nee naa la mbokk yi tey dimanche 12 novembre 2023 fii ci arène nationale ñu ànd ak Albourakh production ndeysaan ñu ànd ak waa Zador nee naa la ceebu Zador am na diwlin Zador macaroni Zador ba ci ataayu Zador waaye nee naa la tey diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine yaakaari Bawol waaye muy direction Samba Xoyane xale bi nga xamante ne bu jógee waa Mbaaw dañuy jóg waa Petit Mbaaw waa Gox ba Fass Mbaaw Sika Mbaaw yëpp ànd ak moom daal di koy bëgg waaye tey sa yaatu Bawol bu jógee ànd ak waa Colobane ànd ak waa Bawol nee naa la ñaari tali benn tali Colobane kenn du des ñu jël oto daal di jëm fii ci arène nationale ndeysaan tey ci kanam fii ci kanam dina doy waar ndeysaan mbokk yi ñu ngi ci présentation lan la ñuy def nag une minute de silence wala ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine ndeysaan Tapha Tine war nañ ginnaaw Eumeu Sène ngeen jàkkaarloo mbokk yi Eumeu Sène ak Tapha Tine maa ko bëggee lu bala ngay waxoon dëgg la dama ne moom moo gën a nooy ci bëri lu bala ngay waxoon dëgg la dama ne moo gën a nooy ci bëri ndeysaan Tapha Tine dem na ando Tapha Tine dem na ando la ilaha illallah banu kon daal yóbbu gaay logo ma seen yóbbu tey lu ma seen kaw ko Tapha Tine daan waaye kaw ko bu la def moom Tapha Tine
ay ta mbokk yi ndeysaan ñëwaat nañu ay ta mbokk yi ñëwaat nañu Eumeu Sène ak Tapha Tine ndeysaan ginnaaw bi Tapha Tine nee na ardo daal di ñëwaat Tapha Tine ak Eumeu Sène Eumeu Sène ngeen jàkkaarloo Eumeu Sène ak Tapha Tine ndeysaan mbokk yi ñu lay leewtoo Tapha jokkaas Eumeu Sène ak Tapha Tine ndeysaan mbokk yi Eumeu Sène leen jàkkaarloo Tapha Tine wan leen ginnaaw waa Pikine nooyeetul waa Bawol nooyeetul Eumeu Sène ak Tapha Tine ndeysaan waa Pikine nooyeetul waa Bawol nooyeetul ñaari mbër yaa ngi lëkkaloo Ama mel na waaye demul Ama mel na waaye demul Tapha jokkaas na moo daan waaw suuf si dañuy sànni nag xaj. ndeysaan ña ngay waxtaan. Yo
waaye maa ngi jégalu sama internet si biir reportage bi wala ma si biir cee maa ngi jégalu waaye bi nga xamante ni mooy Moustapha Tine. yoonu lamb ji waaw yoonu lamb ji moom amul benn problème ñu ngi seere suñu carrière bu ñu fekk suñu kanam ñu bëre yow mais maa ngi jégalu bu baax actuellement sama bët yi ko mënul gis. merci Fallou Fallou kontaan rek. affaire bi yow la barke alxuraan yi ay mbër yi bu jooy dëggal sa bala yow la affaire bi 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 yow la yow affaire bi yow la yow affaire bi yow la mosoo yor sa loolu lii maa koy jox Lamine ngir yàlla ñeer ngeen wax te naa dee waay yow waaw
Boy,